sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalib yi fi daje, ñu ngi leen nuyoo ba gën a tedd te mooy nuyoo lislaam di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yi ñu fekk ci jotaay bi. buñ ci tuddee Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Ahmadou Mokhtar mu yóbbaale ñëpp. kon ñu ngi nuyu bu baax Serigne Mori mi nga xam ne moo waral jotaay bi tey ñuy fas yéene yëkkati kàddu Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mu yónni woon ñu fi jiital Serigne Jamil Mbacké mii ci sunu wet moom mooy kilifa délégation bi waaye moo nu joxaat ndigal ne nañ wax ci turu Serigne bi. kon kaddu yi itam nag kaddu yi cant rek la. Serigne Mori Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. nee na seen diggante sàmm nga ko ci anam nga gën a rafet. nee na waxtu bu nekk yaa ngi doxal seen diggante ci nam gën a rafete. lu nekk yaa nga ca fu mu woote gis la lépp lu mu woote nee na nga ànd ko moom ba mu jeex tàkk. kon nag nee na boo wëlbati ko waatee ngeen bokk lépp bokk sëñ Modou Moustapha nga wëlbati ko di def bisub Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi nga xam ne moom amul lu dul moom nga joxaat ko ci cër bu toll nii. nee na cant googu day bu amee fu mu tàmbalee itam amul yamukaay. nee na xolam sedd na guyu ci cër bu rëy bii nga xam ne cëral nga ko. nee na nag loolu gis na ko bu baax xam na ko te yëg na ko. te bi ñuy ñëw itam wax nañu ne bu ma ko mënoon de maay teewal sama bopp waaye yàlla dafa dogal mu tukki. waaye teewut bi mu demee ba mënutut a woote ngir boo nekkee ci bitim réew dootoo mën a jokkoo mi ngi wax ak ñun ci WhatsApp bi di wax bis bi nu mu ko fonkee ak nu mu ko ñoree. moo ñu wax itam ba ci waxtu wi ñu ñëw ne nañ ñëw te nañ ñëw fii toog ci waxtaan wi ngir wane yitte jum ko jox ak ñor gum ko ñor. kon nag sëñ Mori sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. nee na cant gi daal bu mën na weesu ak cant dana ko weesu ndax gis na bu baax fi nga ko teg gis na bu baax itam li nga koy defal yëg na ko bu baax a baax a baax. kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu bokk am ñun ñëpp te moom rek moo am fay ndax moom la yàlla yëkkati lam baax le lépp jox ko ne ko lu la ci soob nga def ndax moom moo ko wax moo ne lépp lu ma soob rek soob na yàlla. kon nag yàlla jox na ko léppam. nee na sëñ Tuubaa moomu nga xam ne moom moo ñu boole jaboote te yaakaaruñu lu dul moom. nee na sëñ Tuubaa moom rek la lay bàyyi ndax moom am na fay. nee na yàlla la sëriñ bi fay ngeen ji fay. nee na yàlla na la Cheikh Mouhamadoul Moustapha fay ngeen ji fay. kon daal kaddu yi sant rek la woon ak ngërëm nga xam ne daal sëriñ bi xolam sedd na guyu wax dëgg yàlla. nee na lii moom kawe na njortam bu baax a baax. waaw moo tax kon nag cant bi nee na bu mënoon a weesu ak cant dana ko weesu. kaddu yi ñu sëriñ bi jotaliloo woon nag gën naa jotal kaddu yi waaye nag sunu gàtt xam-xam rek moo waral ni ko sëriñ bi waxee dëgg sax mënuñ koo jotalee noonu ngir yitteel gum ko yitteel ak ñor gum ko ñor. kon daal suñ Mori nga xam ne sëriñ bi nee na xolam sedd na ñu ngi ñaan yàlla itam ñu teewe ko at yu baree bari te at mu ñëw dàq ma ko jiitu ci wér ci xéewal ci ngërëmal yàlla ngërëmal yonent bi ngërëmal sëñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi nga xam ne moo tax nga def jotaay bi. kon nee na yàlla na ci jëlee ak yokkute mboolem ko fi teew itam nee na mboolem luy ak yokkute yàlla na ko ci jëlee lépp lu muy ragal di ko daw yàlla na ci mucc lépp lu mu bëgg di ko dàq yàlla na ci jot te mu ànd ak jàmm ak mucc ak xéewal barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak xaalis. sëñ Mohamed ñu ngi siyaare bu baax di siyaare sëñ Ahmadou Mokhtar
mu koy siyaare bu baax a baax ko ñaanal yàgg ak wér di siyaare sëñ Jamil Mbàkke ak sëñ Murtada fi teewal sëñ Cheikh Abdou Bali waaye soxna Maam Guèye ñu ngi koy siyaare suñu waajur moom itam ak jànkati xasida yi nga xam ni sëriñ Bàcc Diop ñoo fi bokk yendu ak sëriñ Ibrahima Mbay sëñ Basiru Silla sëñ Mor Samb mu sëñ Saliou ñun ñëpp mu sëñ Saliou lañ waaye moom noonu lañ ko xamee waaw sëñ Mor Samb mu sëñ Saliou fajkatu aajo dégg ngeen sëñ Mor di ko tudd ci annonce bi ak sëriñ Lo mi sëñ Moussa Silla ak sëriñ Saliou Guèye mi doon jàng mu neex mi léegi mel ni sëñ Mor daa wax rek ñu santal ko sëñ Cheikh Abdou Bali sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan mi nga xam ni man moom rek laa mën a déglu ci ñiy waxtaan ndax li ko def mooy xese yi day bari ci man ba damay mujj du ma mën a gëm du ma mën a weddi te bëgguma ñuy wax ci sëñ bi dara ma koy weddi te léeg-léeg am na yoo xam ne du ma ko àttan moo tax damay far rek bañ a déglu ndax léeg-léeg ñu wax la loo xam ne day neex ba ëpp léeg-léeg itam sëg dégg du ko nangu daal cim xel ndax am na bis ci njaareem rek la ñuy wax duñ wax bàyyi diw mu ko wax mu wax ko bàyyi diw te yonent bee gën a yàgg te ba léegi dañuy wax addis bi diwoo ko solo diw soloo ko ñun nag tàmmuñu loolu dañ naan rek am na bis ci njaareem wala menn mag baax nee na ma te yooyu wax dëgg yàlla daa woyof ba mu ëpp loolu moo tax daanaka damaa mujj far rek bàyyi déglu yooyu noonu waaye Sëñ Amadou Ndiaye moom tubaarkàlla moom buy wax li mu wax day mel da nga koo xamoon avant mu koy wax te doo ko mën a wax léegi bu ko waxee ba noppi nag min daa yomboon daal xam nga ni mu bëgg a wax xam ngeen ko wala déet waaye li mu wax daal day mel ni bi mu ko waxagut yow xamoon nga ko waaye mënu ko woon a wax léegi waaw day làqatu bu waxee rek nga dégg ko sëñ Xaadim Diouf jànkat sëñ Muntaxa ñoo ngi koy siyaar rek sëñ Mour Guèye Endo sëñ Jamil sëñ Mour daa wax ne ñu sant sëñ Cheikh Abdou Bali bu baax a baax ndax cant gi day mel ni ay taxawaay yu bari lay amee muy sëñ Cheikh Abdou Bali moom soxna Bali moom soxna May moom sëñ Touba waaye sëñ Cheikh Abdou Bali moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom sëñ Mour Moussa moom sëñ Touba kon foofu rek ab cër la boo xam ni dafay am bu ñëwoon ci baas bi tey day daal doon kilifa gi moom lépp bu ne nañ jàng ñu jàng bu ne ñu tekki baas bi ñu tekki baas bi waaye mu amaat beneen cëraat boo xam ni muy taxawaayam taxawaay bi nag mooy li ëpp solo ndax cër bee mën naa am bu ñëwoon jël ko buñ toogee tuuti am keneen ku ñëw nangu ko ci moom muy cër boo xam ne ab juddu moo la koy jox wala ay at bu amee koo bokkal juddu ba tam ëpp lay at rek bu ñëwee da nga koy daal di jox cër ba waaye taxawaay nag moom nit ko moom te taxawaay bi mu am ci sëñ Móori loolu moo waral bi sëñ Móori wootee tant bi teg seesi ne Cheikh Abdou Bali laa ko dara jaale loolu mooy ceebu jën lañ togg moo ni togg nañ ca carotte togg ca ñambi xolu ña nekk ca waaye ñu ni ceebu jën la kon dañ ko dara jaale jën wala ñu ni salaat lañ togg te salaat moom dañ ko wékk muy sanaam tol rek waaye du laal diw gi ñu saaf pomme de terre saaf soble saaf ñoom ñëpp ba noppi ne luñ togg ñu ni salaat kon loolu mooy diw lañ dara jaale bis bi loolu nag ab cër la nit bu boolee mbooloo mu toll nii teg sees yu toll nii daal di jël jënn jëm mu ne moom laa ko dara jaale loolu symbole la am na sama benn xaritu géwél bu doon wax mbokkum suñu Modou Mbaye Ndiaye mi ne ma may neexut mayin moo neex ne ma géwél bu nekk war naa xàmmee mayu encaissement ak mayu dégagement mayu am ta dem wala am ta noppi
kon sëñ Mori bu Cheikh Abdou amee cër yooyu yëpp ci moom nga xam ne daa moom bis bi ba noppi waaye mu bokk ak ñu bari mu jël ko dara jaale ko loolu taxawaayam la taxawaay bi mu am ci sëñ Mori nag ba tax mu taxawal bis bi tudde ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko dara jaale ñëpp te ñu lim leen ci annonce bi taxawaay yooyu rek lañ ci am mooy nit ki da ngaa woote waaye am koo xam ni xamoo noo koy def ndax nam la def ndax dañuy wax ni koo xamul noo koy def rek nam la def a tax te dañuy wax ni kaani moom dañ koy cof jariñoo ko xorom it dañ koy cof jariñoo ko waaye nit moom dañ koy téye pour jariñoo ko pofteen gi nekk ci taatu kër gi doo gis yoon wu ca jëm te amul ay dëkk ñagasut waaye déem dafa am ay dëkk we xat waaye lu mu sori sori ci tool ba boo xoolee li nga gis yoon wu ca jëm ndax daa am meññeet moo tax kon loolu njariñ la nit ki nag njariñ li nga ko amal wala njariñ li nga séq ak moom wala taxawaay bi nga ko taxaw ba tax bu wootee bis wala muy taxawal dara xelam daj la te bu dee tolluwaay wala cër wala yooyu da nga koy bokk ak ñu bari bu dee da nga xam kii ngir sët Sëñ Tuubaa la xam nga yeneen sët Sëñ Tuubaa yu baree bari bu dee da nga xam kii ngir Daaru Xudoos la bokk xam nga ñeneen ñu bokk Daaru Xudoos ñu bari waaye nag taxawaay bi muy amee ba tax nga tànn ko loolu la ñuy sant Sëñ Cheikh Abdou kon ngeen jotli ko cant googu sëñ Mori sant na ko bu baax a baax bu ñëwul woon yónnee wut itam cant gi jiitu na ndax Sëriñ Saliou moo doon wax ni laaj joxe bi daa jiitu laaj bi kon jëf ji dafa jiitu woon bis bi kon bis bi ak cant lay doon waaye doonu woon tudde ko bis pour mu ñëw wala pour mu yónnee waaye ak cant la ca jiitu woon ak sax yi bëgg a ñëw te ñëwagut kon sëñ Mori mi ngi sant sëñ Cheikh Abdou bu baax a baax waaye loolu dafay nekk rek ab junj waaye ku mel ni sëñ Amadou Muxtaar mii teew moom dañ koy jëlale ndax at mu jot ñoo fi bokk nekk mu am taxawaay bu am solo ci sëñ Mori kuy wax ak moom di nga gis lu bari mu koy tudd waaw wax naa ko léegi soxna Maami Gueye suñu wayjur moom sëñ Mori ci ak njabootam la bokk ku mel ne sëñ Abdoul Ahad Ka sëñ Bodou Mbaye Ndiaye wax na sànq ni ca mairie ba sëñ Mori moo yore wàllu làmp ya loola ke jiite mairie ba la neex kon moom itam loolu taxawaayam ñu ngi koy sant waaye loolu bu ma ko waxee rek dama bëgg a wax ni ñi am taxawaay ñëpp ci sëñ Mori cant googu ñoom ñoo ko bokk ba ci sëriñ Mbàkke Ñas mii nga xam ni liñ doon wax ceebu naar ci bëccëg moo ko doon régal xam nga dama bëgg a wax rek ni maanaa doomu aadama boo koy jëfal léeg-léeg nga jëf loo xam ne moom du ko gis ba mën laa sant waaye nag yàlla moom kenn ca taal ba di xam talaka ca sax suñu borom gis na ko te suñu borom rek moo am fay cant gi nag ca kaw la tàmbalee ba agsi ca ka nekkoon ca waañu wala sax ki doon xelli kafe gi waaye nag bu ñu fi toogee di tudd benn par benn mën nañ fee fanaan te toogaay bi mën naa gën a yàgg te loolu yaakaar naa ñi fi ñëw loolu andiwu leen fi ngir ñu di leen tudd wala di leen sant ndax cant gi daa jiitu woon ndax bis bu nekk day fay bis mbaa muy leb bis rek te Sëñ Mori néew na looy dajeek moom te nekkul ci yitte jàmbur saa boo dajeek moom rek ci yitte yi muy nekk day mel ne ku yàkkamti te boo ko toppee ba ca biir ci yitte nit ñi rek lay nekk boo ko woon ne ko Sëñ Mori damaa am yitte sàngam wala nangam moom balaa am jàmm maa loolu day faju wax na ma ko sax yaakaar naa bu yàggut am na lu ñu doon waxtaane mu ne man daal li may ñaan mooy yitte ju mënta faju moom ba mu dugg sama nopp kon kuy doxee noonu nag wax dëgg yàlla
war naa am loo mérité wala loo xam ni donte du doon ak fay ndax li ngay jëf suñu boroom a tax te ëllëg moo ëpp ci li tax ñuy jëf waaye war nañoo gis ni kii kat li muy def am na lu fu mu feeñ muy taxawaay sëñ Amadou Ndiaye mi ngi wax léegi ne jom mooy bañ a des ginnaaw kon nag loolu rek mooy kàddu yi li ci ëpp solo rek mooy sant ak ngërëm sant nag weesu wut jërëjëf waaye sëñ Abdou Lahad nee na du ma ko wax ku ma defalu dara kon sëñ Mori nee na jërëjëf yéen ñëpp jërë ngeen jëf def naa am na woykat bu doon wax yéen ñëpp jërë ngeen jëf waaw du ma faral déglu ay woy sax waaye dégg naa ko ci rajo bi daal kon sëñ Mori nee na yéen ñëpp jërë ngeen jëf waaleykum